أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن والاه. ورضي الله عن القطب المكتوم والبرزخ المختوم العارف الرباني والغوث الصمداني سيدي وشيخي أحمد بن محمد الفاطمي الحسني التجاني، وعن جميع خلفائه وأهل طريقته. bokki jullit yi dellu siwaat nañ ci mbaaxu yàlla seen xarit seen soppe Cheikh Ahmed Tidiane Ndao fas yéene continuer ak yéen li mu leen digoon ci njëriñu fatihatul kitab mu di alhamdulillahi rabbil alamin ba ca wala dallin. mu mel ni waxoon nañ leen ci waxtaan wi ñu génn, ndax ñu ngi ci ñaareelu xaaj bi muy deuxième partie bi. waxoon nañ leen ne fatiha tudd na alshaafiya, tudd na alkaafiya. li tax mu tudd nag alshaafiya mooy dafay faj mboolem jàngoro yi. gis ngeen ci xadis mbooloo saxaaba yooyu nga xam ni dugg nañ ci dëkk mu jafe woon ci ñoom ñu am fa lu ñu lekk te xiif nañu. yàlla dogal waa dëkk ba am ku fa jaan mat, ñu jaaxle lool ci ku leen luggal. ñu ne am na gan ñu nekk ci dëkk bi, nañu leen laaj ndax amul luggkat. ñu laaj leen ñoom saxaaba ya, ñu ne ñoom day mën nañoo lugg. saxaaba yooyu lugg nañu, kooka jaan ja mat ba jaan ja wàcc, ka jaan ja matoon deewul. ñu laaj weexal, ñu weexal leen. moo tax weexal dagan na, weexal dagan na, foofu la dagane. waaw, ñaanal nit ki mu teg ci sa loxo dara, loolu dagan na, waaye nag nga def ko ci alquran, bañ ko def ci njibar. moo tax mbokki jullit yi ñu ngi leen di xiirtal ci alquran, bañ leen a xiirtal ci njibar. dem leen ci alquran, lépp a ngi ci. yàlla def na ci lépp luy faj seeni aajo, di faj seeni jàngoro ak seeni tawat, di leen protéger, di leen wattu, lépp a ngi ci. tabarakallahu, li nekk ci alquran nekkul ci njibar, ndax njibar tàqatle la gën a mën ka jubale wala fekk lor la gën a mën, teg la feebar la gën a mën ci wéral la. waaw, rey la gën a mën ci dundal la, yàq sa sëy la gën a mën ci defar ko. kon loolu baaxul. moo tax yàlla ne laa yuflixu saaxiru xaysu ata. moo tax bokk na ci sab'ul mubiqaat, juróom-ñaari bàkkaar yi gën a rëy, dégg nga nekkul jibarkat, wala sax ngay dem ci jibarkat di ko wax sa soxla, di ko tawat say soxla. loolu boo ko defee 4 fukki fan, boo jullee yàlla du nangu, te ku yàlla nangul sa julli du nangu sa ñaan. moo tax saxaaba yi ba ñu ñëwee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xamal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ñun kat nangam dab nañu ci dëkk sàngam, te nii leen fa lii leen fa def. bi maanaam mu nettaliwaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne mbir mi demee. yonent bi ne ko ku la xamal ne fatiha secret buy lugu jaana ngi ci. muy noonu, walillahi shu'unun fi xalqi. yàlla nit ku ne léeg-léeg mu def ci yow lu sa morom xamul. kon kooka lugu jaan bi ci fatiha, sirru boobu jàngewu ko ci yonent bi, waaye lu ko yàlla xamal la. moo tax yonent bi ne ko ku la xamal ne fatiha dañ ci lugu jaan. kon nag secret yi nga xam ne ñu ngi koy jëlee ci suñu mag ñi, ñu ci bari dañ naan la ci ban xadis la jógee, ban nangam ak nangam, wante
waa jooju lugg gi mu lugg jaan bi ci fatiha jëlewu ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu ko yàlla xamal la yonent bi nangu ko. kon nag noonu la alquran di tëdde saa su ne ci sa dëgëre ragal yàlla ak gëm gi nga gëm alquran yàlla di la ci may lu mu mayul kenn. ndax ittaqullaha wa yuallimukum allah, bu ngeen ragalee yàlla rek yàlla féetewoo nekk seen ustaas di leen jàngal, te ku yàlla jàngal nag nga raw ñëpp. kon fatiha ngoog, man laazamaha razaqahu llahu almahabata walqabul bayna jamii nnaas. képp ko taqoo di jàng fatiha yàlla dana def ci yow qabul, loo ñaan yàlla mu nangu, dana def ci yow bayre ak cofeel, nit ñi dañ lay bëgg. kon dee leen jàng fatiha, yomb na lool, lu nit naqari naqari xel daanaka mokkal na ko. dof yi sax boo leen laajee ban saar nga mokkal ci alxuraan, ñaare dañ naan fatiha wala qul huwallahu ahad. ñaari saar yooyu nga xamante ni ñoo gën a tedd ci alxuraan. moo tax yow miy jàng fatiha yaa ngi wax ak borom bi, yaa ngi ko ciy ñaan di dimbaliku ci moom. kon jàng ko rek tawxiid la, dégg nga. mu mel ni comme niñ leen ko waxee, fatiha ci boppam dafa bëri ay kayfiya. joxoon nañ leen kayfiya ca waxtaan wu njëkk wa, bii nag daañu leen joxaat yeneen ñaari kayfiya wala sax ba ñett. fatiha bokk na ci lim yiñ koy jàng par bis, mooy nga jàng ko limu kun muy 70, di ko def par bis, di ko jaamoo yàlla baax na. 70 par bis baax na ci fatiha. di ko jàng itam téeméer par bis, maanaam juróom-ñaar fukk par bis baax na, téeméer par bis baax na. téeméer mooy 100, juróom-ñaar fukk mooy 70, nga ko koy jàng par bis baax na. moo xam da nga koy jàng à la fois wala da nga koy séddale ci julli yi, waaye daal 70 lim la bu baax ci fatiha par bis. téeméer muy 100 lim la bu baax ci fatiha di ko jàng par bis. niki noonu itam 313 nag ñu bari dañ koy def 314 ndax wax ne moo gën a wér. kon fu ñu la joxee 313 fafar rek def ko 314 ndax moo gën a wér. di ko jàng fatiha par bis baax na. ñu ne nag li gën ci fatiha mooy julli gu ne nga jàng ko 70, maanaam julli gu ne nga jàng ko juróom-ñaar fukki yoon. tabarakallahu, loolu itam dara ëpp ko doole nga jaamoo ko yàlla, danay faj sa mbir yu bari. kon fatiha dafa am tawfiq, fatiha dafa am barke, muy albaraka, dafa am barke. fatiha dañ ko tuddee wirdu saada, mooy werd wi nga xamante ni yow mi koy werd doo am mukk texee dig àdduna ak alaxira. nee na fokk ci àdduna yàlla dana féexal sa xol, kuy texe, kuy am bonheur nga ci àdduna. moo tax ñu tuddee ko, mag ñu tuddee ko wirdu saada. kon boo bëggee am maanaam wërsëgu yaatu, jàppal ci fatiha. boo bëggee nit ñu sopp la, jàppal ci fatiha. lépp loo xam ne bëgg nga ko sa digganteeg sa boroom, musluwaay, léemaay, lépp demal ci fatiha. tabarakallahu, comme ni ma leen ko waxee woon, loo ko jàngee rek noonu nga koy amee. am na beneen kayfiya boo xam ne itam danaa leen ko jox, mooy kayfiya bu am solo la. mooy boo jullee suba, boo sëlmalee nga def fanweeri salaatul fatiha, fanweeri fatihatul kitab. waaw, fanweeri fatihatul kitab. léeg-léeg nag damay faral di jaawale fatihatul kitab ak salaatul fatihi. waaw, tabarakallahu, daanaka benn lanu, ndax bii mooy yonent bi salaatul fatihi, bii mooy borom bi subhanahu wa taala di fatihatul kitab. fatihatul kitab su fekkee ne julli nga suba ba noppi nga def ko 30 muy fanweer. soo jullee tisbaar nga def ko 25 muy ñaar fukk ak juróom. soo jullee tàkkusaan nga def ko 20 muy ñaar fukk.
soo jullee timis nga def ko 15 muy fukk ak juróom soo jullee gee nga def ko 10 muy fukk mu daal di mat téeméer. kon téeméer bi ñu doon sàkku par bis nga def ko nii nga koy séddalee ci biir julli yi. dama ne kayfiya bi beneen kayfiya la, mooy boo jullee suba nga def fanweer, soo jullee tisbaar nga def ñaar fukk ak juróom, soo jullee tàkkusaan nga def ñaar fukk, soo jullee timis nga def fukk ak juróom, soo jullee gee nga def fukk. kon suba 30 la, tisbaar 25 la, tàkkusaan 15 la, tàkkusaan 20 la, timis 15 la, gee di 10. kayfiya boobu itam kayfiya bu am solo la. wante kayfiya bi leen joggati nga xam ne soo ko defee da nga gis kéemtaan, mooy nga def ko ci benn bis junni fatiha nga jàng ko ci bis bi. tabarakallahu dara ëpp ko doole. kon mbokk yi loolu leen indiloon ci seen ñaareelu waxtaan ci secret fatiha. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.